Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm sadi 14 septembre mu mel ne Babacar Diop mi nga xam ne rek maire la fële ca Thiès moom mii di Babacar Diop bokk ci coalition bii di Yewwi Askan Bi moom nag daal dinay door ab campagne am fële ca Thiès noto waaye rek ndaw ñi ñoo génn rek di ko yuuxu wee mu mel ne dañ ko humilier carrément lan moo waral rek ndaw ñi daal di humilier ki nga xam ne mooy Babacar Diop Thiès moom mii di Babacar Diop Thiès ku ne xam naa ne rek diggante ak Ousmane Sonko commencement neexoon na waaye jamono yi rek neexul ndax rek la leen daloon ci campagne Yewwi Askan Bi rek ca nga xamee ne rek dem nañ ca Thiès Babacar Diop rek créé problème ci diggante Yewwi Askan Bi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo duggoon ci oto boobu noonu ak moom mi di Babacar Diop kon mi ngook dafa mel ne rek ak Ousmane Sonko moo ko dal ndax boobu ak léegi dafa mel ne safatul kenn rek kon ndaw ñi ku laal Ousmane Sonko rek laal nga leen ndax bu ñu xoolee Babacar Diop mii doon nañ ko fi statut di ko vidéo rek mu mel ne rek daal dinay jug moom mi di Babacar Diop waaye jamono yi daal dinay ñàkk loolu lépp ndax li nga xamante ne rek diggante ak Ousmane Sonko neexut ñu bari ñi ngi wax ne rek bu doonee maire Ousmane Sonko moom moo ko def maire kon warul nekk maire ba pare rek retourné di créer yeneen problème moom mii di Babacar Diop kon noonu lañ ko def fële ca Thiès nga xam ne rek daal dinay door ab campagne am ca noto ba mu dugg si ndaw ñi mooy ñu ko fu mu waxee benn yoon kenn dégluwu ko ñu ngi koy yuuxu Sonko ba mu mujjee rek xamul lu muy def